Express régional bi yene kayu bari ñu xeyndol xeyna ñu and ak mom di deqi l'observateur sud du quotidien l'info le mandat ba ci vox populi waxi train express régional bi lañu xeyé ub bi l'observateur mi ngi ñuy xamalé juroomi at ci ren gannaaw ba ñu lancé travaux yi train express régional bi tay ji ci la ko njit réew mi Macky Sall wara inaugurer fa saxar gadiar ba yex fi mu yex tay ji fu ca nek yene kay bi xeyna fa jaarat ak ñun gi duñu ko fatali mudi copar yi ñu duggal ci train express régional bi di ñi nga xamné projet bi tax ñu yëkëté leen fa ñu nekkon ak ndampay luñu war la won ak ñom ak ciow la ci am ba ci liñu ne bu saxar gi tambalé daw dana daw fukki fan ak juroom yo xamne ku cey wadjasi do fay dara lu ci nek journal l'observateur mi ngi ñukoy leralal ak diñu ko jangatal journal le mandat di la ci xëte mu ñëk saxar gi ñu wara dalo tay ji ci réew mi ndax jar na cho nak ñol ñol yu bari ñu ci dund la sene kay nañu gannaaw xaar bu yag bek dat d'inauguration yu bari ñu doon japp mu doon tuxo ko randu legi saxar ga ma nga ci aw yonam siddu kutu jana ñu teer badjo bi genn nak saxar gu ñi xaar yu bari ñi ñu wara indemniser ci projet bi ba legi dess na pont yi mu laaj ak tunnel yi ni ñu wara mel ak ni ñu mel du ben ci tiaroy amna fa ñetti quartier yo xamne teer bi tax nañu raf journal lay fu mu bind ci xëte mu ñëk ne Macky Sall mu juna jotté ci saxaram gi di terre bi mi ngi ñuy wax terre bi ni mu wara tëdde ay jabantem limu client yi mu wara ye bëss bu nekk wër wu nekk ñaata nit ñoo ci wara liggéey lu ci nekk yene kay bi xeyna ci délu ci ak ñun ñu dem ci walfu quotidien séti fa menen bir mu yene kay xeyé mu di projet de loi bi jëm ci criminaliser ak ngor jigen ci réew mi li ci journal bi gis modi majorité bi def nañu ko opposition bi le quotidien nañu wabé no bokk yaakar ño far tek suñu loi ci assemblée nationale honorable député Aymirou Ngeng président groupe parlementaire benno bokk yaakar di leral ci yene kay bi ne gañi loi bi ñuy wax loi la bu fi am ba paré Aline Soare ne ko way loi bobé ngay wax waxul ci waxi ngor jigen source soit di ñu ci doli ci xëte mu ñëk ne projet de loi bi gañi bëgg duggal ci assemblée nationale ngir ñu aramal ak ngor jigen ci réew mi texte la bu nara gattu fan bu doon ub lire la ñu ne dafa juddu dello la tribune nañu projet de loi bobé ñu yobu ci assemblée nationale déposé nañu ko way bu ñu moytuul ci tiroir ye fara na mujjé vox populi nañu en tout cas ci awli jur nak fantasiro xaat ci digënté député yu benno bokk yaakar yi ak kilifa yu ONG jamra yi député Aymirou ñi ngi di xamné ci yene kay bi ne ciow li du ciowal dara ay nit ñoko fi bëgg sulli bëgg ca nekk yi wax té téguñu ko ci lenn lu dul ci walu politique wa ONG jamra ñom vox mi ngi ñuy xamalé li ñu bëgg modi ay plénière publique ngir askan yu mëna xam ana ñan ñu and ci loi bek ñan ñoo ci andul ñu andat delu wat ci l'observateur ay faux biais di xaaliss bu baaxul mom la journal bi xeyé ba diñu xamalé ginnaw lu jégué 2 milliards ci ay faux biais yu ñu fi jappone police bu Medina ci descente bu ñu def kérok ci kër ki ñu jappone moy cerveau bi fekk nañu fa benn mallette bu def lu toll ci 3 milliards yo xamné lepp ay faux biais la naka non nit ay passeport ak ay chèque yu bari lise ko nañu commissaire Elhadji Ali Sow mi jité police bu Medina moki agent ba ñu doon saisir faux biais yoyé ci Medina touti ko non musiba dal leen fa ndax benn camion mom bëkk seen wata ci yoon yi police yi ba ñuy def seenu descente ñu bari ci ñom ay gañu gañu lañu yobale.